mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëw ak yéen benn histoire benn xale bu góor boo xamante ne nee na dafa soxla ngeen daal di koy jàppale ci solution ndax nag bi nga xamee ne mi ngi dund lii muy dund nii ba tax na tey mu indi ko émission nettali nee na mi ngi bëgg a yàgg trop ba tax na mu bëggoon ngeen jàppale ko si. nee na moom yàlla dafa def mi ngi dëkk ci benn village nee na ci village boobu la jàngee ba yàlla dimbali ko mu am BFEM daal di dem ci beneen village pour daal di fay eggale njàngam. nee na nag bi nga xamee ne nekk na ci village boobu pour eggale fa njàngam ba yàlla def ay jimmi jamono mu daal di dem ak kër tàntaam bi nga xam ne moo bokk ak yaayam ndey ak baay. nee na bi mu demee kër tàntaam bi mu bokkal yaayam ndey ak baay nee na fa la daal di commencé di fa defee lii di classe secondaire am bi nga xamee ne commencé na ko nee na nekk fa ba yàlla def mu war a def première. nee na nag tàntaam boobu moom wax dëgg fa yàlla ku ko jàppale la amu fa woon benn jafe-jafe dund na fa it lépp loo xamante ne rek tànt boo xam ne war na laa taxawu tàntaam boobu taxawu na ko. nee na bi muy def classe première nee na mu daal di ne tànta bi comme maa ngi ci ville bi bàyyil ma daal di dem sama kër papa ma daal di fay eggale li nga xam ne moo di sama jàng. nee na nag yàlla def bi nga xamee ne dem na kër papaam nee na mu jàpp ne kër papaam la am na droit nekk fa nee na bi mu demee mu fekk fa tàntaam boo xam ne mooy aawo papaam. nee na bi nga xamee ne fekk na fa tànta bi fekk fa tamit ay doom bi baayam fekk fa benn demi frère am boo xam ne kooku moo ko mag daanaka sax moom moo topp ci kooku nee na ñoom ñaar ñu daal di leen boole néeg nee na yeneen frère am yi aussi daal di bokku néeg. nee na nag au début amul woon benn problème ndax tante bi ci boppam indilu ko woon benn jafe-jafe nee na dafa demoon sax ba mel ni diggante yaayam ak papaam la nekkoon. nee na nag tonte papaam moom toogul papaam day voyager nekk ci dëkku Afrique yi ay fête wala daal ay événement yu mag moo koy tax a ñëw ci réew mi. nee na nag mu nekk ci jàmm di jàng ba mu yàgg rek tante ji daal di jékki-jékki soppeeku indi benn jikko boo xam ne musu koo xamee tante ji. nee na nag au début mu daal di ne jàpp ne tante ji xam naa sûrement dafa am problème des fois nit dina am problème ba fasal la kanam nga defe ne yow yaa tax mu fas kanamam fekk na moom ci boppam dafa am yeneen problème yoo xam ne mi ngi koy dund ba tax na mënu koo wax kenn. nee na au début mu jàpp loolu la mais nee na daal à chaque jour rek tante ji di gën a indi ay jikko yu doy waar ci kanamam. nee na mu gérer loolu lijjantiwul loolu mu continuer ci li mu ne daal di bàyyi tante ji ci comportement boobu ndax moom dafa jàpp ne rek xëy na problème bi du moom tante ji am jafe-jafe. nee na bi nga xamee ne dëkkee na noonu ba benn bis ki nga xamante ne mooy caatu kër gi daal di koy wax benn kàddu bu ko méttee métti nee na bi ko caatu kër gi waxee kàddu bu ko méttee métti nee na affaire bi naqari ko nee na mu daal di jóg fi mu toogoon rek daal di mbéj caatu kër gi. nee na nag bi nga xamee ne mbéj na caatu kër gi nee na ñoom ñëpp ñu jóg commencé mel ni ñu koy sot. nee na bi nga xamee ne ñu ngi koy sot am na ci benn doom baayam ki ci gën a mag nee na kooku ci boppam bu fa nekkul woon jour boobu dinañ ko fa gaañu méttee métti ndax nag caatu kër gi ko tooñ mu daal di koy mbéj ay magam ñëpp jóg maanaam ay demi frère am ñëpp jóg di ko sot. mais nee na ki nga xam ne moom demi frère am la mais mooy mag ci kër gi kooku moo leen recadré daal di leen yedd ne leen kii da ngeen koo war a jàppee comme ku ngeen bokk ak ndey ak baay waaye warul dóor kii yéen ñëpp ngeen jóg bugg koo sot. ndax nee na jour boobu ci boppam bu fekkuloon demi frère am boobu nekk na nit ku dëggu bu fekkuloon mu nekk nit ku dëggu mun nañ ko faa gaañ. ndax nag papaam nekku fa tantaam bi dong ak ay doomam ñoo fa nekkoon te caat bi moo ko tooñ mu mbéj ko ñoom ñëpp ñu jël ko daal bëggoon koo néewal doole mais heureusement foo dem rek am na ay doomu aadama yu dëggu ba tax na demi frère am boobu nga xam ne mooy taaw ci kër gi moom recadré na leen ne leen amu leen benn droit di ko maltraité ndax fii kër papaam la beneen bi kii dañ koo war a considérer ku ñu bokkal ndey ak baay moo gën ñu bugg koo xoolee bëti koo xamante ne baay la ñu bokkee ak moom. nee na nag yàlla daal di koy dimbali ak kàddu demi frère boobu ba tax na histoire bi rëyoon na sax mais à la fin yàlla mujj na cee wis ndox mu sedd. nee na ci noonu nag mu continuer jàngam malgré situation yu metti yi nga xam ne commencé na ko dund ci propre kër papaam. ñu naan café. nee na bi loolu weesoo mu continuer jàngam ba benn bis yàlla nattu ko nee na ndiggam bi da cee takkoon ay téere nee na bi nga xamee ne takk na ndiggam bi ay téere
nee na mu xëy benn bis rek daa di gis ay téeñ fees dell ci li nga xamante ne moo di téere mi. nee na bi nga xamee ne téeñi fees na dell ci téere mi ba pare nee na dem ba daa di mel ni lu amaale ay dëññ mooy nee na affaire yu weex yooyu. nee na nag wax dëgg fa yàlla mu daal di tekki téere yi affaire bi jaaxal ko torop ndax téere yi dañoo jékki-jékki rek téeñi fees dell ci téere yi. nee na bi mu ko tekkee daal di koy teg ci naaj bi weer ko foofu ba téeñi daal di wàññeeku. nee na yenn yi nag moo ko doon seppil boppam di ko dindi. nee na dëñ yi aussi moom moo fexe ba dëñ yépp daal di tàqalikoo ak li nga xamante ne moo di téere yi mu takkoon. nee na bi nga xamee ne dindi na ko ba pare daa di jël téere yi jour boobu ci boppam la gëj a takk lii di téere yi. nee na mu jël téere yépp dajale ko daal di koy dugal ci saagam bi nga xam ne moom la yoroon. nee na bi nga xamee ne dugal na téere bi ci saagam bi mu yoroon daal di fay jaaree daal mel ni dafa amaale ay affaire yoo xamante ne moom depuis lors sentiratul benn li nga xam ne mooy sedd na xolam ci téere yooyu da koo jël daal di koy ranger ci saag boobu daal di ko fay bàyyi. nee na mu toog ba ay jamono jékki-jékki même bi nga xamee ne takkaatul téere yi nee na dafa jékki-jékki ay affaire di mel ni dañuy dox ci ndiggam bi comme téeñ yi ni mu doon doxee ci téere yi mais nee na su làmbee du daj dara mais su toogee daal day sentir ay affaire mel ni day dox ci ndiggam li ba mu jàpp ne téeñ yi nekkoon ci téereem bi ñooy doxaat ci ndigg bi mais nee na su làmbee moom du daal di daj dara. nee na nag bi nga xamee ne situation boobu am na nee na ci la daal di demee toogaat ak ki nga xam ne moo nekkoon tantam bi nga xam ne bi muy doog a am BFEM këram la demoon. nee na mu daal di dem waxtaan ak tantam boobu daal di koy expliquer ne ko tanta man daal sama kër papa dama faa commencé dund lu metti beneen bi mooy sama tanta daf ma commencé di ma sonal. nee na it daal di koy expliquer téeñ yi mu gis ci ndiggam ci téere mi ba pare wëlbatiku denc téere yi ba pare parfois day sentir ay affaires yuy dox ci ndiggam te su làmbee du daj dara. nee na loolu yépp mu daal di koy expliquer tanta bi. mais nee na bi mu ko waxee tantam bi nga xam ne moo bokk ak yaayam ndey ak baay nee na tanta bi ne ko muñal comme yàlla dafa def dangaa ñëw pour jàng te jàng yàggul góorgóorlu rek nga jàng après nga daal di dem nekk ci leneen lu metti yàggul. nee na nag mu daal di dégg li nga xam ne loolu la ko tànta bi wax mu daal di continuer dem eggale kër papaam njàngam toog di eggale jàngam. nee na ci noonu bi nga xamee ne mi ngi def classe première boobu di ko continuer nee na yàlla def parfois su demee école day journée continuer ba li nga xam ne moo di 14 heures mais nee na bu wàccee 14 heures kër gi ak école bi sori na balaa egg ca kër ga presque 15 heures dafay daal di jot mais nee na bu egsee 15 heures day fekk ñu añ bàyyi ko duñ ko tibbal añ duñ ko def dara mais nee na loolu yépp mu daal di koy gérer ndax nag affaire góor la te góor day muñu bëree bëri. nee na mu dem ba suba gi sax mujj gi suy jàngi du ndékki maanaam dañ koy xañ ndékki bi mais nee na yooyu yépp ba tey daal mu gérer ko rek ndax wax dëgg fa yàlla góor dafa war a muñ ndax ëllëg mooy tax. nee na nag bi nga xamee ne yooyu yépp gérer na ko nee na mu daal di delluwaat ci tantam daal di koy laaj daal di koy expliquer waat ne ko tanta man wax dëgg fa yàlla nag man li may dund sama kër papa bi metti na torop te it bëggoon naa laa laaj lan moo waral sama parents yi daal di tàkkalikoo loolu daal bëgg naa kaa xam. nee na tànta ji daal di ne ko yow de suma sañoon yooyu yëpp doo ko laaj dangay daal di bàyyi noonu mu sedd. beneen bi mooy dinaa la wax ne sa papa ak sa yaay tàqalikoo bu rafet lañu tàqalikoo amul benn problème demal nga toog nga muñ nga daal di eggale sa jàng yàlla baax na. nee na nag tànta ji nanguwu koo wax yenn détails yi parce que dane ko yow xale nga am na détails yoo xam ne jarul ñu la ciy daal di dugal. nee na bi ko tànta ji waxee loolu mu dem continuer waat nekkaat kër papaam bi di fa dundaat jafe-jafe yi nga xam ne tàntaam bi commencé na ko di ko teg. nee na mu continuer ci ba benn bis mu delluwaat ci tànta ji daal di koy laajaat pour mu expliquer ko daal lan la war a comprendre ba tax na tànta ji jékki-jékki changer comportement ak tamit insister pour tànta ji wax ko lan moo tàqale ay parents wam. nee na nag jour boobu ci la tànta bi daal di décider pour expliquer ko lan moo tàqale papaam ak yaayam. nee na nag bi nga xamee ne
tante ji expliqué na ko nee na loolu moom jarul mu koy wax ci émission nettali bi parce que moom ci boppam histoire am lay raconté wul histoire yaayam en tout cas li mu xam daal mooy yaayam jàmbaar la liggéey kese moo ko ñor te it fu mu toll di leen conseiller góorgóorlu leen def leen lii xam leen fu ngeen di teg seen tànk mais nee na yaay ji musul toog di ko expliquer dara diggante papaam ak ñoom wala diggante tantaam bi ak ñoom xëy na peut-être yaay ji bëggul di leen wax loo xamante ne mun na indi xol bu tàng ci diggante moom ak ay doom baayam nee na nag bi ko tànta ji daal di expliquer lu waral coow li daal di am diggante papaam ak yaayam donte coow li am na mais daal tàggalikoo nañu tàkkalikoo bu rafet nee na nag après mu comprendre tànta ji ndekete ni mu dëkkee woon ak yaayam maanaam loolu la bëgg a continuer maanaam wujje ba nga xamante ne moom la doon wujjeeg yaayam daal léegi tànta ji amul benn jafe-jafe bu mu am ak moom mais dafa mel ni wujje boobu ci boppam moom la bëgg a continuer ak moom doom ji nee na depuis ce jour nag mu daal di xam boppam ginnaaw bi ko tànta ji nangoo expliquer problème bi tàkkale yaayam ak papaam nee na depuis jour boobu nag mu daal di xam boppam xam fi muy taxaw daal di xam bu baax a baax nan lay comporter wook ñii di ay demi frère am ak tantam bi nga xamante ne mi ngi ko teg ay jafe-jafe mais nee na n'empêche loolu moom mi ngi continuer moom ba tey nekk kër papaam di eggale jàngam nee na ak difficulté yam fa nekkee woon yàlla daal di koy nattu année boobu mu daal di redoubler nee na bi mu redoubler nee na yàlla dimbali ko beneen année bi ci topp mu ñafe ba yàlla daal di koy dimbali mu daal di passé bi mu passé daal di nekk classe terminale nee na bi mu nekkee terminale nee na jàng ba yàlla def li nga xamante ne moo di bac bi jot na mu daal di def bac mais dañ ko yóbbu deuxième tour nee na biñ ko yóbbee deuxième tour nee na après ci boppam bi nga xamee ne dem na def deuxième tour bi mu demee deuxième tour aussi dañ koo téye nee na biñ ko téyee nag affaire bi metti trop mais lépp daal mu daal di koy delloo ci loxo suñu borom te xam ne xëy na yàlla ci boppam noonu la daal di bëggee mbir yi ni ko cey nee na nag comme dafa redoubler ñaari yoon nee na wax dëgg fa yàlla après dañ ko mujjee dàq mais biñ ko mujjee dàq nee na après mu ne dina xool ban beneen école privée lay dem pour fexe daal di am bac nee na ci noonu nag ndigg li mi ngi continuer di metti di tàng jër ba pare di continuer mel ni ay affaire ñoo ciy dox comme depuis ba mu tekkee téere yi ba tey nee na nag mu ne il faut que mu dem xool lan moo nekk ci ndigg bi ndax nag ndigg boo xamante ne parfois day jékki-jékki tàng ba pare mel ni ay affaire ñoo ciy dox mais soo ko làmbee doo daal di gis dara nee na ci la demee ci benn seetkat nee na seetkat boobu daal di koy wax benn mbir boo xamante ne moo ko def noonu ci ndigg bi nee na mu daal di bàyyiwaat noonu mu sedd nee na mu demaat feneen nee na bi nga xamee ne demaat na feneen nee na kooku tamit ak sëriñ bi nga xamante ne moo ko njëkk a seetal ñoom ñaar ñoo bokk benn kàddu buñ ko wax ci li ko dal ci wàllu ndiggam boobu ak téereem yooyu daal di amoon téeñ nee na bi mu jógee ci loolu mu daal di fexe pour nu mu demee dem ci beneen région defi fa li nga xam ne moo di bac comme te fii nii yàlla def na comme redoubler na 2 fois dañ koy daal di dàkk nee na mu dem ci beneen région dem defi fa lii di bac bi mu demee nekk foofu tamit ci beneen kër tantam mais nee na bi mu demee kër tantam boobu aussi wax dëgg fa yàlla tantam boobu tamit ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay te ñoo kooku tamit ku ko jàppale la mu nekk fa yàlla dimbali ko mu jàng ba yàlla dimbali ko année boobu mu daal di am bac nee na bi mu amee bac ñu daal di koy orienté ci benn université nee na mu nekk ci université bi di jàng mais nag yàlla daf koo def ba ci biir daal mu daal di xaw a mel ni ku découragé ci njàng mi ndax difficulté yi nga xamante ne moom la jànkoonteel nee na bi mu découragé ci njàng mi mu daal di delluwaat kër papaam bi mu delloo kër papaam daal di dem fekkante faak koo xamante ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay nee na mu dem di liggéeyandoo ko frère am boobu mu bokkal ndey ak baay nee na mook frère bi ñuy di liggéey ba yàlla daal di def yàlla dimbali na ko actuellement nii bàyyi na liggéey boobu mu doon liggéeyandool ak frère bi ba suñu fii muy waxee ñun actuellement nii mi ngi Maroc nee na mi ngi Maroc di liggéey yàlla dimbali ko wax dëgg fa yàlla mu am fa tawféex ak lépp mais nee na ci kaw bi mu nekkee Maroc nag la daal di ne faaw mu xoolaat yaramam bi ak wetam gi nga xamante ne tout le temps daal dafay tàng jër di metti faaw mu jëm koo xoolaat
nee na bi nga xamee ne dugg na ci réseaux sociaux yi daal di gis benn sëriñ boo xam ne sëriñ bi dafa siiw nee na actuellement sëriñ bi ñëpp a ko xam au Sénégal ndax ci réseaux sociaux yi lay nekk di def ay seet nee na mu daal di approché sëriñ boobu sëriñ bi daal di koy seetal mais nee na bi ko sëriñ bi seetalee sëriñ bi ak ñaari sëriñ yi ko seetaloon bi mu nekkee Sénégal ñoo bokk benn wax ndax nee na sëriñ bi dane ko yow sa ndigg bi ak sa wet bi di tàng jër ba pare mel ni daa am lu siy dox def la te def bi benn jigéen moo la ko def maanaam liggéey la boo xam ne jigéen moo la ko def nee na nag bi ko sëriñ bi waxee loolu xel mi daa di ñaaw ci kër tàntaam bi mu nekkoon maanaam aawu papaam bi nga xamante ne da ko doon créer ay problème donte amu ci lu ko leer daal mais nee na xelam daal kooku rek la mën a ñaaw ndax kooku ci boppam moo ko doon tegloo ay jafe-jafe ba it moo ko créer ay problème ba nga xam ne nekkoon na ci jafe-jafe yu metti kon nag buñ ko nee sa ndigg bi liggéey la kon day daal di xel mi day daal di jubal ci ki nga xam ne moo di jabaru papaam bi nee na nag depuis lors fële mu nekk ca Maroc yàlla dimbali na ko mi ngi liggéey am na fa teraangaam ndax nee na day liggéey 7 jours sur 7 day liggéey ba samedi dimanche mu daal di am ay xar mattam dem di def ay lavage am di liggéey mais nee na benn jafe-jafe rek lay dund ca Maroc mooy wet gi day tàng jër donte Maroc parfois day sedd mais wet gi day tàng jër te nee na lim ci gën a remarqué ba affaire bi marqué ko mooy su solee sous-vêtement côté bi nga xamante ne mooy tàng côté sous-vêtement boobu dafay daal di xotteeku maanaam nee na su solee sous-vêtement côté wetam bi tàng jër ba pare mel ni daa am lu ciy dox su solee sous-vêtement ba sous-vêtement bi ñàkk rek nee na sous-vêtement bi day commencé xotteeku day mel ni daal sous-vêtement bu ñu weer ci naaj daal di ko fay bàyyi bu ko defee sous-vêtement bi noonu lay xotteekoo nee na sous-vêtement bu mu mënti jënd rek saa yu ko solee côté boobu daal dafay daal di xotteeku nee na beneen bi ndigg wet gi day tàng jër tout le temps day tàng te nee na wet gi nelaw lay bañ comme par exemple mu tëdd guddi yeewu su yeewoo yaram bi dafay daal di tàyyel dootul mën a jóg pour mu dem liggéey sax problème lay nekk maanaam daal affaire bi actuellement nii da ko sonal ba fi mu ne xamatul nan la koy daal di lijjantee beneen bi mooy nee na du tëdd guddi mukk te géntul ay gént yu bizarre lay gént comme par exemple muy gént ay saxaar ay tàkk-tàkk ay àll yoo xam ne day mel ni désert nee na wax dëgg fa yàlla mu sonal ko trop à chaque fois bu tëddee loolu daal lay daal di gént nee na it fi mu nekk ci Maroc yàlla dimbali na ko liggéeyam dox na trop mi ngi sant yàlla am na carte séjour am dafa mel ni daal Maroc dëkkam la ndax lu tax mu ne dëkkam la yàlla defal na ko fa buntu xéewal ndax saa su ne saa yuy liggéey rek salaire am day gën a yokku mais daal jafe-jafe yooyu la nekkee te it salaire am boobu nga xamante ne day gën di yokku tout le temps salaire bi du fekkante lu mu yor te danaan mes menteng ni yàlla bu ndaw maanaam daal salaire am musul fekkante te it yàlla mi ngi koy dimbali salaire bu baax la fa am beneen bi aussi nee na lépp lu mu yaakaar rek dafay daal di tas maanaam su yaakaaree sax copine génn copine bi ba ay jamono ba jàpp ne relation bi dina neex nee na day jékki-jékki rek copine bi bàyyi ko wala moom ci boppam mu daal di bàyyi copine bi nee na yaakaar bu tas te it lépp waxul sax ay affaire copine mais lépp rek loo xamante ne yaakaar na ko ba jàpp ne lii dafay daal di sotti da ciy dox ba jàpp ne lii moom wax dëgg fa yàlla sotti rek moo ci des nee na affaire bi noonu lay mujj yàqoo mu daal di bàyyiwaat nee na beneen bi aussi day yeewu di taayel comme par exemple mu war a dem defi lu am importance mais nee na yaram bi day taayel ba du ko mën a def wala it mu war a defi lu am importance mu jékki-jékki mel ni dañoo gëlëmal xel mi mu daal di koy fàtte su ko fàttee ba loolu weesu xel mi doog cee ñëwaat te fekk loolu lu ko amaloon njëriñ la nee na dund yooyu daal lay dund actuellement nii fële ca Maroc nee na nag kanta faju na ba sonn sëriñ dem na fa mais day dajeek ay sëriñ ci réseaux sociaux yi ñii lekkal nañ ko 350 000 ñi lekkal ko 150 000 ñi lekkal ko 75 000 mais nee na ba léegi zéro li nga xam ne moo ti wetam gi ba léegi wérul tey la waalo gën a aay maanaam daal lekkal nañ ko ba sonn te actuellement nii ba léegi daal tanewul mi ngi liggéey nag nee na mi ngi lekk bu baax a baax mais daal li ko sonal mooy wet gi day tàng jër ba pare wëlbatiku bay xotti ay sous-vêtement wam en plus tamit lii di wet gi day mel ni ay dara moo ciy dox te nee na bu làmbee du daal di gis dara
nee na nag côté financière moom yàlla dimbali na ko am na xaalisam ndax mi ngi liggéey yàlla defal na ko fa teraanga donte xaalis bi du fekkante waaye lenn rek lay ñaan mbokku internet di ku ko ci mën a jàppale nga jàppale ko ci te yàlla tax mooy nga boole ko ak sëriñ boo xamante ne da koy faj te du lekk xaalisam ba pare te du ci gis résultat nee na loolu kese mooy suseem boo gisee nag mu ne ngeen jàppale ko nee na waxul côté financièrement ndax mi ngi sant yàlla mais côté daal koo xamante ne am ngeen yaakaar ne bu ngeen ko boole ak moom dina ko fajal wetam gi ndax nag wetam gi moom sonal na ko trop fee mu nekk à part wet gi daal lépp tawféex wet gi kese actuellement nii moo ko xañ jàmm te it faju naa faju ba sonn muy sàkku képp ku ko jàppale ci wetam gi daal nga jàppale ko ci boole ko nag ak sëriñ bu mën a faj mu fajal ko côté financièrement mi ngi sant yàlla mun na kaa fayal boppam moom daal sëriñ bu aay moom lay sàkku internet yi ngeen boole koog moom ñu dimbali ko ndax mu daal di faju ay ca mi ngi noonu sëñ bi yal na yàlla saafara yàlla teggi la nattu àddina nag nattu yàgg na mais daal yàlla mi nga xam ne moo am saafara yàlla na la yàlla booleel ku jubóol koo xamante ne bu la fajee ak ndimbalu suñu borom di nga daal di tane ay ca mi ngi noonu mbokku internet di leen jaajëfal bu baax a baax jaajëfal la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi nuy suñu DG Sey Latir nuy équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café. Boss Naturel nga daal di toj sa monde ba suba teel nga dem doxi say soxla te doo am benn jafe-jafe te it amul benn effet secondaire ndax suñu ay gàncax lañ ko defaree fële ca Casamance ak Fuuta daal di koy boole mu nekk lu am solo ku ci bëgg rek da ngay woote ci 77 531 25 79